waaye boo nga bind sa demande jox ma. ak sama demande dama ko war a déposé ji tey fële ci jox ko sama xarit bi Kouthia. man kay mbay moom dinaa la ko jox léegi nii moom Déwé Dia moom kon yow fi mu toll nii léeboon ak lépp lay def. moo ma jaaxal. en parlant de. naa la jox sama demande léegi. ñu ngi ak Kouthia en direct. ci Zik FM Kouthia ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. di la féliciter tamit ci ndam li nga xam ni indi nga ko Sénégal. ca FESPACO. kenn ku nekk fi nga nekk. allo. oui oui ñu ngi lay dégg ñu ngi lay dégg. waaw maa leen di nuyu di leen masawu ci li nga xam ne moo leen dal. ndax wax dëgg yàlla bu fekkee ne groupe de presse moom dëkkandoo la xarit la solidarité dafa war a am si suñuy diggante. man nag sama kàddu bu ma ko yëgatee mooy di masawu di soulager président Bougane. parce que dañoo seq liggéey ma ak moom depuis Walfadjri. ñu tàggoo bu rafet moom mu dem uti yoonu boppam ba yàlla may ko lii tey. kon bu amee lu dal si kawam daal man ma toog def silence ni du ma nekk à l'aise ndax ëllëg damay desante ak moom. dëgg la. Bougane nag ñaara tax ma jàpp ko mooy bi sama waajur bu jigéen astafurlah sama waajur bu góor bi mu génnee àdduna. dafa ñëw taxaw ma taxaw bu rafet. te boobu doole gi taxul woon toll noonu. mu marqué ma nag ndax dafa def lu marqué gis nga nit boo amee lu la naqari ba gis ñi fa ñëwoon. xëy na ngénte la nit di ñëw ngay fàtte ñi fa ñëwoon. mais lu la naqari bu amee. boo gisee nit dootoo fàtte mukk ne kii bés bi ma amee loolu naqari taxaw noo sama wet. dëgg la. moom nag dama koy ñaanal yàlla lii nga xam ne mooy tool yi mu saafara te yàlla defal ko ci mu am ci ndam ba bañ ci am leneen lu dul ndam rek. amiin. yéen tamit ma leen di soulager ndax tamit yéen samay naw la ngeen. dëgg la. donc képp kuy animateur tey war na leen nawloo war naa jël salaire am xaaj ko ne man de 10% yi dinaa ko jox sama nawle yi nga xam ne. seen salaire dañ koo téye. dëgg la. mais esprit de solidarité dafa commencé manqué Sénégal. parce que Sénégal léegi am na ñoo xam ne tey ña nga naan ñaw am nañ ko tëj. am ñoo xam ne ña nga naan ñaw dañoo rëy làmmiñ am ñoo xam ne ñoo naan ñaw nekk kër di lëmbe. te ñu koy wax da ngay bokk ak ñoom liggéey. ñuy def kon li ngay def. mais da ngay di xatal mais yàlla rek mooy atte. esprit de solidarité bu dellu si waat Sénégal bu ñëwaatul Sénégal lu bëri dana jaxasoo. dëgg la. yéen nag dañ leen a war a jàppale parce que rajo la ak télé boo xam ne njaaxaanaay lay tëddee. yal na leen yàlla defal jàmm. amiin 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 amiin. Bougane dama koy xoolee Sidi Lamine Niass ci éditorial boobu lay doxee. wallaahi dëgg la. nekk koo xam ne xëy na Sidi dafa amul woon parti rek. Sidi amul woon parti. mais taxawaayu Bougane mooy taxawaayu Sidi. moom tamit dañ koy ñaanal alima li ngeen def ni yàlla ko yàlla defal leen jàmm. amiin incha allah. tamit liggéey ba weer bi dee scolaire bi ibbi fayu ngeen toog am ngor toog fa ba léegi. Man de wax dëgg yàlla gisuma ñu leen gën a gore yéen tamit. loolu leen onku leen defu leen dara. te lépp waroon leen dépense waroon leen lu bëri waroon leen ngeen toog mu ñaale sawaay. wax dëgg yàlla yéen ay gor ngeen yéen tamit ñu jar a ñaanal ngeen. li ngeen mun ñi metti na de. jërëjëf. waaw yal na ko yàlla saafara nag. amiin. loolu sama avis personnel la ak sama diggante gi yéen lu ma am rek ci ndam rek. seen TV wax ko ak Zik FM yow Cheikh Sarr ak Alima. esprit de solidarité boobu ngeen di partagé su ma ko delluwul tey du baax ci man. wallaahi dëgg la. waaye maa ngi leen di waatal na yàlla dina leen defal jàmm dégg ngeen. amiin amiin incha allah jërëjëf Sarr.